xaalis mooy li ñuy dimbali ngir ñu mën a faj sunu yenn soxla yi waaye daa mel ni danoo fàtte ni ñoo ko sàkk ndax danoo dem ba yaakaar ni moo ñu gën ba boo ko amut du la jox cër biñ la war a jox du la jox àq bi nga yelloo saa su ne dañu lay suufeel di la woowee baadoo la dañ lay xeeb ba xeebloo la sa dund gëmal la nekkoo ci bànneex amoo dund gu texe ci jëflante bi ñuy jëflante ak yow ba nga tàmbali di xàddi di xeeb sa bopp dem bay wax sax yàlla dama fàtte am dama bokkut ci ñi bëgg dund gi sax dee moom moo ko gënal déedéet frère bul def loolu mukk ci sa bopp ndax li nga amut xaalis déglul tey ma wax la am xaalis taxuta am texeg àdduna taxuta am bànneex ak texeg àdduna tënkuwul ci am xaalis kese ndax nit mën na am xaalis te du yéeg neexaay yu àdduna nit a ngi ñàkk di yéeg neexaay yu àdduna am na ñu fi am alal lool suñ sañoon mel na yow ndax ñàkk seen wér gi yaram day dem ba sax seen alal duñ ci mën a noos ndax luñ yor fajoo ko ndax ñooñu ñoo ngi ci dund gu texe kon am xaalis taxut a xàppi gis nga ko fi am xaalis buy nelaw xelam du dal fuy génn dañu koy garder ndax ñàkk jàmm di nga yor xaalis mu xañ la mbëggeel gi nga waroon a am sa diggante ak sa famille mbëggeel gi nga waroon a am sa diggante ak say mbokk ndax li ëpp ci sa temps bi danga koy passé ci lijjanti xaalis day dem ba xañ la jaamu yàlla ba dudoo ko jaamooti ni nga ko war a jaamoo ñenn ci borom alal yi xaalis da leen di xañ ñu dund ak seeni soxna ci dund gu neex ñenn ci nit ñi temps bi ñu waroon a toppatoowee seeni doom temps bi ñu waroon a yaree seeni doom duñ ko am ndax topp wutum xaalis am ko lu baax la lool waaye bëgg ko dafa tansé ndax soo ko bëggee dalay moom te su la moomee seytaane moom la te su boobaa dalay manipuler te loolu mooy texee di dëgg te loolu laay bañ si yow bul ma sa njort ne xaalis moo yor sa bànneex ba soo ko amult mu xañ la sa àdduna bul fàtte ne yàlla wàccewul la fii ngir wut alal kese waaye am na yeneen yu la war te yaa ngi kaf di ree yaag sa njaboot am jàmm ci sa diggante ak say dëkkandoo kon santal yàlla te yàlla fu bindee ci sa àdduna am xaalis di nga ko am bul yàkkamti sa wërsëg su waree ñëw dina ñëw teel ñafe di góorgóorlu dina baax frère bis ni ki tey dama bëgg nga yéeg dund gu neex ndax yaa ngi ak sa jàmm dama bëgg nga yéeg happiness ndax yaa ngi ak sa wér gi yaram santal yàlla ndax yàlla ku mu bëgg lay teg nattu te deel muñ ndax inna allaha maa sabirin frère